parce que ñun xamuñu ko mais pas de sa dugg kaso ak génne bi lan la jàngal lan la jàngal loo si ban jàngal nga si am lan nga si jàngee. jàpp bii nii. waaw ñëpp internet bi paate di nii yàlla dafa xool ni ñu ma bëgg ak ñu ma bañ. dégg nga. jàpp bi ñu leen xool ñu ma bëgg ñu ma bañ. léegi nan nga xamee ñi la bëgg ak ñi la bañ loolu laa bëgg nga leer nga tojal ma yax bi nan nga xamee ñi la bëgg ak ñi la bañ paate. ñu taxaw ñu des ci internet bi taxawoo la gisoo sa mbokk yu bëri ñu la taxawoo gisoo ñu ne la taxawoo di live chaque jour. waaye léegi nga bëgg bu la jàppee bu la jàppee comme nga mel ni Ousmane Sonko quoi ñëpp Sénégal yëpp daw taxaw foofu de affaire Pathé dem loolu Pathé doo Sonko Pathé doo bàyyi di Sonko yow doo Sonko Pathé yow am Cheikh yow simple yow am Cheikh Baye Fall kese nga dégg nga da nga bëgg tey bu la jàppee ñëpp maanaam Sénégal yëpp daw taxaw foofu si fan lay at waxuma loolu ba tey de loo bëgg ni bi ko jàpp sax bi ko bay sax war nga ko woo Cheikh du ma Sonko du ma da d'accord ba damaa ne man ñoo xam ne yaa ngi naa la bégloo si kaso bi wala yaa ngi naa la bégloo fii si TikTok bi su ma amee nakar daaw doo seen nakar dégg nga dégg fu ma waxee waaw si TikTok bi yaa ngi naa fa bégloo ay nit yaa ngi naa fa reetaaloo ay nit awa ci doon nekk namu naa la awa même tuuti Pathé sama xarit bu yàgg yi nii awa ci doon nekk mbaa yaa ngi si jàmm namu naa la de nag affaire yi nag ah àggalil nga ne Pathé nag yow moom da ngaa xaw a bëgg jigéen nag loolu moo si par da nga li lay yàq mooy da nga xaw a bëgg jigéen da nga bëgg jigéen Pathé waa dégg kaay kama question ma bëgg di la bu góor yàlla mais kenn bañu ko mais da nga ciy xiir yow da nga ciy xiir dama see fat ni si mel moom moo ñaaw dama see fat la fat xamal dara sax mais Pathé nga toog de métti na de yaa ma dégg nga ne moom sama jàpp man boo see ba faal waaw wax ma kenn nañu seet si ma wax ma kenn nit boo ànd couleur fi waa live bii nii sama live wala sa live am na yaa naa ne bëgg loolu xam naa waaw di ma jàpp kenn yéenewula ko kenn yéenewula ko parce que Seydina Muhammad kenn yéenewula ko waaw kenn yéenewula ko am nañu nag nañ ko téye pour ñu yaraale ko quoi pour mu jaare fa bàyyi parce que yow nga bàyyi tey ji maanaam nga bàyyi tey maanaam loolu ma xoolal Pathé déglu ma waxtaan waaw déglu ma bu leen kese mooy tax ñu waxtaan be kese nga sama baay nit nga jàpp si ko tëj ko santa bu bëggul baay du baay wax dëgg dafa yàlla dëgg la bëgg waaw tëj ko ay santa bu bëggul baay du baay waaw baay nit ma am yéen wala nit mooy téye fu ne ba bàyyi nga am na loo xam ne boo si tàmmee nag am na boo ko tàmmee nag du neex a bàyyi waaye il faut nga am ay jàppale il faut ñoo xam ne loolu lay ñaan am ñoo jox la naan wala jàppale loo xam ne ñoom ñoo ma jàpp comprendre nga wala comprendre nga waaw mais xam nga tey am na ñoom dañ leen a jàpp dañuy nekk si benn action ñu jàpp leen fa la ñuy jaaree bàyyi ko ba faw am ñoom fa ñuy jaaree yàqu ya tey jii maanaam sa génn sa jaar kaso bii nii maanaam fi nga war a jaaree baax ba faw wala nga jaaree fa yàq ba faw xaw na boo si jël nag fi nga war a jaaree parce que jàngal na la jàngal xam nga lu baree bari parce que yaa ngi naan xam nga ñi la bëgg ñi la bañ xam nga jàng ci loolu. man mi ma jàppee nit yu mën a wóor maa tiisa xaw ma leen parce que ay daraja. waaw jeex na nag kon nga war a xam ne kon nga war a xam ne carrément kon nga war a xam ne carrément si déglu ma rek kon nga war a xam déglu ma rek. tey nii live bi nii man damay sant koo xam ne jour yëpp mooy sama jour moom laa bëgg moom laa xam moom laa am ku dul keneen ab amala sa sama jàpp bi ma jàpp nii barke Seydina Mohamed di see sonn non Pathé yow borom pare ñu am rek ngay tudd jàpp tudd sa Cheikh Baye xam nga Cheikh Baye daa torox yow moom maanaam yow sa jàpp moom mosoo nga tudd ko amul mosoo tudd ko amul yow ñu am rek ngay tudd Pathé bàyyi la gi loolu Papa Sarr du loolu de ko dafa baax bul ko wax du lim si noonu ma moo ko loolu su ma jàppee xam la ma la gaay bu dee kaab daa kirkiré mu joxe avocat kon ku defal loolu man dama kaa barke Seydina dama kaa ne man duma mus am si man gàcc moom damaa conseillé tey ne mooy tullee pas une semaine ñu jàpp ma
kan Pa Matar Sarr. waaw damaa ko bu bàyyi lii boo bàyyi lii loo bëgg si àdduna yaay bañ bàyyi lii mu dul une semaine jàpp ma bi ma jàppee daa taw sax ma affaire yi ma jàppee gars yi ñoo ko leeral la ay samay nit yi ñoo ko leeral mel Basiir moo ko leeral kii jàpp ñu ko dara li bëgg a jàpp maa moom ñoo nekkoon damaa mais sant dafa yàlla baax nga leen gën di leeral na lii lañ ma jàppee kii moo ma jaaylu moom lañ ma man kenn fekk ma dara kii moo ma jaaylu moo ma jaay ñu jàpp ma. waaye sama xarit bi damaa jox police yi damaa jox gendarmerie pour ñu tiital ma pour ma bàyyi lu may def léegi bu ma joxee police yi après bu mu def lu civil nag affaire xaw a douce affaire xaw a compliqué mu arrêté mu bu ko nit fooyee police waaw kon c'est pas man wala keneen fooyee police moo baaxul maanaam kooku da doon kaf pour policier yi teel a yar la affaire kii. non du ma yar dañoo téye pour yow daa koy téye bu suba rek tiital ma xëppal ma yoon comprendre nga bi dee foofu la samay dossier bari foofu fekk am naa moom taxawoon nañ moom. parce que am naa fa dossier bari léegi booy rek léegi man zoom ma woo na ma man ma doon ay dossiers yu bëri defal ndànk Paa defal ndànk am nga ay dossiers yu bëri fële ci police. waaw booba tey samay dossier li ma tegal nii ay dossier billaay wallaay bat borom Tuuba man waa ci kenn man ay dossier kese laa ma nekkate Paa de comme yooyu Paa de boo dee daal yan dossier nga am. bu ñu ma la conseillé mais dossier lan nga def ba tax nga am dossier yooyu doom ndey lan nga def ba tax nga am dossier. mais xam nga tey Paa de buñ la jàppee tey dinañ wax tey lii nga fi def lii ak lii ak lii ak lii mais dossier yooyu lan yow xeexoo sàccoo rayoo nit jaayoo la bon de yan dossier la. sama dossier yëpp leneen li ma toppee. fu ñu demee ba tribunal ba taxaw. li may topp yëpp toppee ñu ma ko toppee ñu ma naan drogue bi toppee ñu ma xam li ma toppee. saa ma saa kalas ma kalas abba ba ma wax ni ba ma génne vidéo maa tay suuf ku mu neex maa tay comprendre vidéo saa nga ko. yaa ngi dégg. naa ko waaw. vidéo li ma toppee jàpp vidéo yëpp toppee ñu ma. loolu benn dossier la loolu benn dossier la du ñaar benn dossier la. beneen gars yi ne maa efficace ni ñuy suuf. ah. loolu ñu teg taxaw ne maa efficace ni ñuy suuf. déedéet loolu moom d'accord ma si yow kan nga mën a influence mu kuy suus peut-être que da ngaa judd. man maay suus comme damay suus taal laaj ma efficace ni ñuy carré suus. ah ci laay. waaw man ak kese voilà. beneen bi léegi samay vidéo ay kon ay nit yu may tax di ñaaw ni ma ko ñoom. billaay wallaay taala c'est pas fii laa la ko wax barke Seydina Muhammad li may wax si internet bi yëpp barke alxuraani kariim ku ma dend nga may xam waaye boobu sore nii mu ngi ma wax parle ko daa barke ak bis moo jege woon. barke si ñu si internet bi di may saaga yëpp di may kii yëpp bu ñu toogoon man tey àdduna zoom ma njëkk rek sama àdduna ma toog zoom moo lay jooy ku ma ko njëkk jox rek moo tooñ. mais xam nga Paa de gars yi comportement gis sa comportement si la lay jàpp si la lay jugé comportement c'est que sa comportement en tant que yow yaa ngi am comportement boo xamante ne dafatul ñëpp dañ naan Paa de bu la gisee tey jii ngay sol say bàyyi daal. ñoo xamuñ fa laa jógee ñoo xamuñ fa laa dëkk man xamuñu loolu la affaire daal ba def si man da xamuñu affaire loolu mu mel si man damay ñaan yàlla génne ma si waaw ku ma si mën a tamit jàppale yoo xam ne te mu ngi ma si jàpp léegi c'est pas am na loo xam ne. am na loo xam ne mais ku lay jàppale si li nga nekk lan lay jàppale pour ñu jàppale pour yow nga bàyyi définitivement dootoo ci dugg sëriñ wala xaalis la wala lan la. non du xaalis bu doon xaalis moom na moom xaalis moom sama xaalis fii la danga maa am xaalis du wàllu xaalis du wàllu liggéey c'est vrai li moo tax. mais yow yóbbu nañu moo sama liggéey yàq yóbbu nañu fi kokki pour nga changer. egg ma ko liggéey lu ma liggéey yaa ngi lu may li moo tax sama liggéey yàq. suus moo tax sama liggéey yàq damay liggéey tey. léegi yow jaay 30 000 lekk non c'est 5 000 wala 20 000 dimanche bi dem duggiwaat non c'est waat lii bi kañ laay am. ah dëgg ma yow tamit ñëpp ñu ñëw par dafa bon xamuñu affaire bi lu ma def. xam nga tey wallaay azim damay tey ma ko amul damay tey sama téléphone dégg nga wala déggoo. su ma amul damay tey sama téléphone waaw ñu nekk si internet bi di may saaga di may gën a baat dafa bon xamuñu xa di may toog lan la fa am
am na loo xam ne boo ko tàmmee wala am na loo xam boo ko ci xas ba jël du dimbali sa yaram bi wala am na du neex la bàyyi si àdduna ñu taxoon ne passe kaso waa ji mu yóbbu kaso moo ko ne yow tey nii bu mu yóbbu sëriñ wala pare kan def sëriñ wala pare kan ko lu koy dindi damay dem du ma assumé damay dem. daal yaa ngi ji affaire bi tuuti na la nag mais bul jooy nag mais bu fi jooy. non ku ma ko jox nga jàpp ne. ku ma ko jox sa xol jeex na nag dégg non mais ñuy tawoon ñëpp ñuy tawoon loolu dafa wax leeral damay toog leeral man loolu lu fi nekk ñëpp tawoon Paa dafa bon Paa dafa war a bàyyi xamuñu affaire bi ma war a def moo ko tey affaire su ma ko ka ma ko question san man bàyyi maa ngi jéem de après soo ko jóg sax ma ko jóg damay fay soo feebar boo soo ko jóg may miir loo xas ba tàmm loo xas ba naan wax mu deg sa yaram du sa yaram luy denc du yomb nga doo mel ni nga jël ciment tabax ko ab lii boo ñëw doo xëcc mu jóge kay toj ba mu doog a toj ne wax dëgg lu fi nekk. wallaay dëgg la wallaay dëgg la loo xam tam seen presque loo xam presque am nga si presque am nga si loo xam am nga si 8 ans xaw ma 9 ans. waa léegi lan nga xalaat ne. lan nga xalaat loo xam ne am naa si 8 ans am naa si 8 ans xaw ma 9 ans presque 7 ans 6 ans. ñii loolu yombul mu dañ paati waa léegi tey jii yow da nga jàpp ne nga ko def. di may comprendre ni toog ci internet bi nga du may taal live di kat du sama sago du sama sago du sama métier du sama boobu waaye dégg internet bi ne Paty noonu dafa réew ak kii kaaru ñëw ko ñëw ne xamul nga mën naa kaf te ñoom xamuñu ne yu si bëri da ngay kaf quoi xamuñu ne yu si bëri da ngay ruube da ngay kaf waaw te ba mu teewoon nii si naaj bi nga teg ma si naaj bi nii nga teg ma si naaj bi nii pas 10 minutes ma bañ a dugg si naaj ba ci affaire yi Paty kii pas daaj bi ñu maanaam affaire bi dem na ba chronique sa yaram bi tey boo nekkoon si naaj bi dox naaj bi da ngay màndi quoi te fekk ne yow naanoo jëloo non li nga wax dëgg la màndikat boo gis muy màndi wala tuxkat boo gis muy tux maanaam bu si chronique bu yàggee bu naaj bi tàggee day màndi loolu dëgg la. am na vidéo moo taale live fan yi jour bi mu mujjee jàpp vidéo dimanche boobu noonu mu nga laa nekk dimanche tey su di leen jàmm vidéo ba ma sa piir bi ñëw Paty ne dafa am jiw wala daay su fekkee jour am na yàlla mu delloo jour ñëpp daanaka Paty dafa am jiw nekk jour jëluma dara boo ko toogee ñëpp woo ma Paty xanaa loolu jëluma dara jour man maa sol piir ak tàngaay bi noonu comprendre nga ma ñaan ñuy tax si internet bi di may saaga di may kii xanaa moom bokk daa xamul ne lu may billaay wala ngeen xamul lu may daj da ngeen xamul par exemple maa ngi force sama bopp par exemple maa ngi force sama bopp tëj sax ba ji la sax xool bu daa mel ni sax man di wax ni man force soo ko jël damay feebar damay ñaan yàlla bu dee tam bu dee xaalis bu dee sëriñ xaalis la nga laaj loo si waay teg xaalis ba fay la nu mu tattoo su ma ko mënee bu dee 100 000 rek bu dee 100 000 ma ko mënee su ma dégg fi nga wax ni Paty bëgg naa bàyyi mais affaire day gis ay dikk dama am ay nit yoo xam ne maa fi mu ne Paty bëgg naa bàyyi mais ni gaa yi xam ne Paty day gis ay affaire dikkal ko wala mu dem ba si naaj bi jàpp ko affaire bi kuurwaati ko mais instant bi yow xam nga li nga nekk si li nga nekk baaxul bëgg nga koo bàyyi. man ñoo bari. dëgg la mais jàppale da nga jàppale dañ la koo def parce que man lu ñu yóbbu ci sëriñ. dafa ma ko def man maa assumer naan. waaw est-ce que boo koy bàyyi est-ce que sëriñ moom moo la koy bàyyi loo. am na sëriñ yoo xam ne tamit yàlla may na leen dara noonu. pour ñu defal la loo xamante ni. am na sëriñ yoo xam ne am na sëriñ yoo xam ne yàlla am na day dindi loolu am na yow yàlla may na leen loolu. ñuy waxtaan fi nekk ñuy tax ci internet bi di may saag di may quitté Paty dafa bon Paty dafa yéese Paty amul ay mbokk xamuñu li problème yaa ngi dégg baa ngay def Paty jour barki say naam mais jour ma ko tëgg une semaine xaw ma 10 jours jël ma ko dama fi laay booy ma ne dama fi sens yi ay boobu métti laa am di miir voilà bi nga demee fee une semaine jëloo ko nekk ko su naaj bi boobu mu affaire dañoon na. non lu muy dañee da ngay feebar dama feebar. kon ni Paty kon affaire yi jaaxaan maanaam boo toogee jëloo ko da ngay feebar. moo tax man
moo tax man maa ngi wax ñëpp taxaw ci internet bi may saaga di may kitte loo xam ne peut-être léegi lii dafa pot. kon loolu di nga demoon ci kaso ba di nga demoon ci kaso ba toog iPhone jëloo ko daf la feebar ko ndax dafa koo manqué. daal sama lay ak sama deret ñoo bokk lu mel jaxasoo moo tax ñu nekk si internet bi di may saaga di may kitte bi naan ko waxee sama numéro bu ne ma naan kaa jox ku si waay ay sama xaalis lu mu waay mënta tool naa jëlee sama xaalis teg ko si table ñeme naa teg sama xaalis lu mu mënta tool bu dee 200 000 ak bu dee 300 000 ak garaaw mun naa ko teg si table. mais Baye Pathé est-ce que lii tamit Baye Pathé est-ce que lii Serigne moo koy dindi doom ndey. non non bu dee ay Serigne am na yoo xam ne bii am na Serigne yu nekk si yi di naan yi di tux yi di. mais est-ce que buñ la piqûroon du dañ buñ la piqûroon. ah mun naa nekk de. ah loolu amul piqûre bu ñu piqûre benn piqûre boo xamante ne day denc moom. loolu de si yow non non piqûre kay yarax sa deret. c'est pas mal. kii nee na hôpital mën na koo dindi buñ la jàppaloon hôpital mën na koo dindi ban alpha la hôpital. bu mbaaw bi laa waroon def bu mbaaw bi. bu mbaaw ban. am ñu ne loolu mën nañ koo dindi ba mu des yaram bi. waaw. tijjil. nga yaa xam lu yóbbuwoon Maroc mën nañ koo traité. tijjil bu mu deñ. tijjil. ubbil. man kay kon Pathé affaire dañagul ci yow Pathé affaire dañagul de yàlla xam na dañagul parce que man sànq bi nga xëppoon ndox mi non si sama xel ñaaw na trop sànq bi nga xëppoon ndox mi affaire yi moom dañagul moom doom yaay moom sama waaye ko du ne bu affaire yi moom dañagul moom doom nday. waaw yàlla baax na. non dañagul te dafa war a denc ci yow ba 7 8 xam nga dim Baye Mass mu ngi naan Pathé mii laa bëgg a gis Pathé mii laa bëgg a gis Pathé ne ko nii yëkkati loxo yi. man ñëpp taw si internet bi ma ne Pathé dafa bon ak Pathé dafa ñëpp ñu may tooñ ñëpp taxaw si àdduna may tax Pathé trop nga ko jàppee Pathé nga jàppee kii nee na bu ñëwee Maroc dinañ ko dàq wala waxul loolu Pathé ma ne démb Baye Mass nee na la Pathé bii lañ bëgg a gis Pathé bi nga indi démb ci concert ba. xam nga mooy Pathé bii laa bëgg a benn. waaw. Pathé bi ki dem Pathé bi sañse Pathé bu boppam Pathé boo xam ne dafa ñàkk fay la du dem lu bon Pathé boobu la bëgg a gis jël nga jëli woo. bu baax. ok. te Pathé boobu mu ngi ci yoon bi. mu ngi ci yoon. man de li ma lay commencé pour nga bàyyi ko. billaahi wallaahi boo bàyyee sa xarit yi bàyyi jigéen ñi. antuma ñoon. bàyyi foofu noonu. non defal naa da ngay waxtaan man sama waay. soo bàyyee fële foofu noonu cité mixa xaw ma cité pizza xaw ma cité mixa foofu moom boo ko bàyyee cité mixa boo ko bàyyee moom wóor naa di nga réglé. dama mixa mi daal sama mélange ma fa dëkk sama xarit koo xam ne sama nit la bi ma jàppee moo ma jëli taxaw ma bu ma jàpp yëpp bis yëpp la ñëw moo ma jëlee sama xarit moo fa dëkk koo xam ne sama nit la BMC fa la dëkk Assiré Bara ku maa koy béggee ku maa koy bu ma ko jàppee 3 heures ma presque 1 heure la ma jël xaw ma 2 heures jël suma ju dem ba géej tànk ma dugg suy géej gi. nañu waxtaan ci xel man ay yow quoi. gis nga ni loolu daa may dégg affaire yi nekkul pour xarit mooy tax nga bàyyi ko de président ba nga jël nekk sama ni ma ba nga jël tëj sama ni ma kese loolu du wax loolu laal xarit du wax la àndandoo doo ko àndandoo kese wala xarit moo koy def. mais boo defee recevez-vous yem sa kër demoo fenn uto benn xarit demoo cité mixa demoo fenn barke Seydina ma xam Pathé di nga ko bàyyi. dina métti na parce que sa bopp bi dina métti affaire yooyu di nga ko bàyyi. dégg nga moo tëj sa nekk kese mënul nekk non il faut pas nga génn doxantu ji boo tëj sa kër gi daal la bëri sax ñi di tëj néew kese pour du liggéey non tëj sa nekk kese loolu ay sa maam léegi gis nga ay xale yu góor lay fekk si kër gi ne ki xaaru koy loolu naa ko def fi lañ la wax dem kañ utal la liggéey nga a liggéeyoo. dégg man maa ngi jàpp man jàpp naa dara man wax naa la instant nii man bëgguma liggéey tant que man su ma jaayee tey ma yor bitik su ma ko jaayee doo am sant day tëjaat xam naa sama bopp. ku dee sa bàmmeel lan moo koy tëj. bu ñu la ëttiloon bitik téléphone dafal nànk rek Pathé
su la utal ay bitiku téléphone pour nga jaay téléphone paate yaa may dégg bu baax tey loolu man nga ko def wala tey nga dem fenn foo xamante ni tey ji ku mel ku benn jaaykat téléphone bu siiw nga ne foo di jaay di jàng ba mën a kii ba ubbi sa téléphone jaay. Rame beb soko. Ah, ya. Yàlla baax ñun taal bi seen saal man na taal bi seen saal yu laam yàlla baaxam. man li ma lay toos comme yow liggéey mënoo liggéey bu diis da ngay dem si bitik téléphone yi nga jaay téléphone yaa may dégg bu baax wala nga dem jaay bitik ay tàngal ay. Pere maa ngi publicité journée 20 wala journée 25 wala journée 30 publicité. waaw léegi journée 20 millions wala journée 25 millions il faut nga am sa compte banque di ko fa def paate balaa ren di déwén di ngay publicité yaa may dégg bu baax balaa ren di déwén li ngay publicité man nga ci am xaaj ak loolu ñuy jàppalee nga ébbi sa bitik sa taaba. C'est pas mal. waaw. liggéey bu métti bu dee liggéey na xam. li ma xam ne liggéey na. yow ban liggéey nga liggéey bu métti paate. C'est pas mal c'est pas xam que c'est pas mal ba ma liggéey ba ma nekk xale. waaw. boo jaay kay ciment. waaw. ñu jël kay ciment barki awa bu may ndaw boobu may amoon doole ndaw nag am doole. ah yow foo jëlee doole. dangaa neex barki Seydina Muhammad barki. waaye Paate nag bu ma fontoo yow fan ngay jëlee doole. maa xeeb de dama yor may xale de non xaaral. Paate bàyyi liggéey ba nga sa Paate jàppal ma ngir yàlla ba mbaa nga sa dënn pitax bi waaye Paate de génn si li nga nekk doom day rek ah li nga nekk laa bëgg nga génn si ah dama ne man Cheikh Baye Fall Ndiaye Atassa yéen Paate de daa àll ba simb yére bi man ne woon dëgg fa yàlla ci live laa la ko waxee man ci live laa la ko waxee bu fekkee nangu nga taaba sa gel yaa ngi lay si daan man su nangu si man waxuma la ma jox la xaalis mais Paate man Paate fan la ma sa amee doon ka ma ma gis Paate saa mel ni lul nii yow kay da nga instant bi nga ëpp dool ko bu njëkk Paate ku la bàyyi nga simeeku Paate gën na ci li nga nekk ku la bàyyi nga simeeku. yaa ma dégg. defal nii ma xool sa dool ji nii rek laa bëgg nii rek aj mbëmi def nii aj loxo bi rek def nii non loxo bi ngay aj yére bi ajal yére bi ajal kii mbëb mi ajal loxo mbëb mi ma xool. non gisuma dara de ah Paate bu ñu footee Paate mosoo am doole Paate. yow xale laa yor. ma ne yow mosoo am doole man. yow su ma la joxoon 50 000 di nga si mën a kii nii quoi di si mën a ut liggéey pour nga liggéey. boo ko jox ba ci faju yi. waaw mais Paate bi lan moo ko dal kon. c'est pas vrai nit balaa nga koy jàppale. nga jàpp lu mu bëgg ba pare wala nga jàpp loo xam ne. dama ne ba la joxoon 50 000 ndax di nga si mën a liggéey nga jënd ay couches ay affaire di jaay sa marché bi. man kay mën naa loolu Paate barke Seydina Muhammad billaahi wallaahi wa taalaa. ba mu ko amee léegi dafa si dem jënd dafa si faju dafa si dem benn dëkk àll yi faju yi. waaye Paate sama xaalis nga bëgg a lekk rek Paate mais ban dëkk barke Seydina ak xoolal ak ñeneen ñu dul man soo pare woon pour liggéey billaahi wallaahi wa taalaa barke Seydina Muhammad ñu jàppale nga liggéey ak ñeneen ñu dul man. maam pare waaw. soo ma xaar pour liggéey bu doon liggéey kese jox naa ko bu nekk kese am naa nit mu bëri bu doon liggéey tey bu doon place laa ko tey mu tey dama fa loolu problème balaa ngay am liggéey bu baax nga am lu desee wala nga am loo xam ne nga doog part bu njëkk bu doog part boo xam ne nga liggéey te sa xaar liggéey ko pare mi nee na Paate bëggul yow soo bëggoon na liggéey tey gars yi taxaw si nga liggéey barke alxuraanul karim dégg dégguma
bu doon liggéey kese la bu doon place kese bu naa ko am tey nii ba kii alxuraan moo ko bëgg tey di ba